أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla mu boole ñu baal di ñaan yàlla nangul ñu suñuy koor ak mbooleem suñuy jaamu yàlla yi ñu ciy def yépp. mu mel ni ñëwaat nañ ci sunu jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak yéen ci hadiisul qudsi yi nga xam ni ñoo leen ko digoon diiru peeru koor yéen a koo ànd ak yéen ci kàttanu yàlla insha allahu taala. tey nag suñu hadiisu tay bi dañuy jàngal doomi aadama réere goo xam ne réere na ko boppam ak réere goo xam ne réere na ko boroomam ba tax mu yëkkati ay kaddu yoo xam ne yellul di ko jëmale ci boroomam subhanahu wa taala ngir lan ñàkk xam. loolu tax borom bi subhanahu wa taala di wax naan walakin aksara naasi laa yaalamuun. lu bari ci nit ñi xamuñu. doomi aadama nag loolu moo ko dal ak ñàkk a xam aku fit ak mën a tooñ. looloo tax xadis bi di ci wax. xadis bi nag mu ngi tàmbalee ci an abi hurayra jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu yal na yàlla dolli koo gërëm. ñu ani nabi mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yal na salaatu wa salaamu dollee nekk ci moom ba faw. qaala mu wax ne moom abi hurayra qaala mu wax ne yonente bi dafa wax ne qaala wax na allahu yàlla taala aji kawe ji lan la yàlla wax dafa wax ni kadabanii duurloo na ma maanaam fenloo na ma ibnu aadama doomi aadama walam yakun te nekkul zalika loolee lahu di ko ñeel zalika bi maana yanbaqi walam yakun lahu zalika walam yakun nekkul zalika loolu lahu di ko ñeel maanaam loolu yellul ci moom laa yanbaqi lahu yellul ci doomi aadama mu dema fenloo. mu ne warshata ma nii ŋàññ na ma walam yakun te nekkul zalika bi maana yanbaqi lahu di ko ñeel walam yakun te nekkul zalika loole lahu di ko ñeel. mu ne doomu aadama ŋàññ na ma te ŋàññi googi mu ma ŋàññi yellul ci moom. mu mel ne suñ borom subhanahu wa taala dafa wax doomu aadama ŋàññi gum ko ŋàññi ak fenloo gum ko fenloo muy bëgg a wax lenn lu ci nekk nag nam ko defee. mu ne fa amma takdibuhu daal fenloo gi iyaaya man day mooy fa xawluhu wax gi mu wax ne lay yuidani duñu delloo kama bada ani ni ko mu ñu sose woon te suñ borom subhanahu wa taala waxoon ne kama bada akum ta'udun ni ma leen sose rek noonu laa leen di delloo. doomi aadama amuk uuse akuk ñeme boroomam taxaw ni ko loolu mënoo ko moo tax suñ borom subhanahu wa taala di waxe noonu. mu ne walaysa awalul xalqi déet njëlbeenuk mbindeef yi bi axwana ci gën a yombu alaya ci man min ihaadatihi ci ak delloo. suñ borom subhanahu wa taala wax leen ni leen bind gi ma leen bind sax moo gën a yomb ci delloowaat leen. loolu nag loolu lu mën a loolu moom boo ko misaalee ci àddina rek danga ko gis ndax boo xoolee ab portable bu yàqu nga defar ko moo gën a yomb nga defar portable. boo xoolee it
tulekat yi mécanicien yi jëlub oto bu yàqu defar ko ba melaat na meloon moo leen gën a yomb nga defar loo leen oto boo leen defar loo oto duñ ko man waaye boo leen tuleloo oto wala oto bu yàqu nga jox leen ne leen defar ko danañ ko defar waaye nag ñu jëlub oto tàmbali lépp defar ko ba mu yegg yombu leen moo tax suñ borom subhanahu wa taala di waxe noonu mu ni wa amma chatmahu ndaal ŋàññi gi iyaaya man day mooy fa xawluhu wax ki mu waxe ne ittaxata jàpp na allahu yàlla wala dan doom mooy yàlla am na doom ak di wax naan astafal banaati alal baniin suñ borom doomi jigéen ñi ci la gën a tànn ci doomi góor yi moo tax borom subhanahu wa taala di wax naan di setal boppam te doy sëkk ci setal boppam naan wa ana man day al ahad maay kenn ki asamat di kilifa gi nga xam ne ñëpp aajowoo jëm ci man te aajowuma jëm ci kenn teg ci naan lam alid juruma kenn walam ulad te kenn juruma walam yakun te nekkul lii ñeel ma ahadun kenn ku fu am ci ak ndendandoo ci sama nguur rawaahul Buxaari nee na Buxaari nettali na ko wa kadhalika ba tey Nisaa yu nettali na ko kon ñu ñëw li tax ñu koy def firi par baat dafay am ñoo xam ne dañuy sàkkoo xam benn baat bu nekk lu muy firi moo tax ñu koy defee noonu waaye mënoon nañoo ñëw rek wax maanaa bi noonu mu daal di dem waaye ñu bari kon xëy na mën nañoo bañ a xam kii bi lu mu firi kon ñu indi maanaa bi rek jaaraat ci mu gën a leer ci kàttanu Yàlla mu ni an abi hurayra radiyallahu anhu jële nañ ci abi hurayra yal na yàlla dooli koo gërëm an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal nee na mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni qaala allahu taala yàlla day mu kawe wax na ni kadabani ibnu adam doomi aadama day fenloo na ma walam yakun lahu dhalik wala nga ne walam yakun dhalika lahu wala nga ne walam yakun yanbaqi lahu te doomi aadama day fenloo gi ma fenloo yellul ci moom nee na fenloo gi mu ko fenloo mooy bi mu ne lay kama badakum ta'udun dinañ ci ñëw mu tegaat ci ne wa shatamani walam yakun lahu dhalik doomi aadama day ŋàññi na ma te ŋàññi gi ma ŋàññi yellul ci moom walam yakun lahu dhalik muy leeral lenn lu ci nekk mu ne fa ama takdibuhu iyaaya fenloo gi ma fenloo mooy fa xawluhu wax ji mu wax ne lay yu'idani kama bada'ani duñu mën a delloo nam ñu bindee woon te suñ borom subhanahu wa taala wax ne minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum taratan uxra man maa doomi aadama maa ko bind ci suuf te di ko delloo ci suuf waaye yéefar yi nga xam ne gëmuñu yàlla ñàkk tawxiid ne ko loolu amoo kàttan jooju suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan wa huwa allasi yabda'u al-xalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi suñu borom mooy ki nga xam ne moo bind mbindee fii te di leen delloo te loolu moo gën a yomb ci moom bind gee gën a yomb delloo leen mooy li ma waxoon léegi defar oto ba mu yegg moo gën a jafe fekk oto bu yàqu nga defar ko te suñ borom subhanahu wa taala nee na bind gi mu ñu bind moo gën a yomb mu delloowaat ni kon loolu day wane ne loolu lu ko yomb la suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan beneen naan kama bada'na awwala xalqin nu'iidu wa'dan alayna inna kunna fa'ilin nga xam ne fu bari day wax di firndeel ni rek loolu lu yomb la ci moom waaye doomi aadama ak dëgër boppam ak réere boppam ak réere boroomam tax na mu taxaw di wedd lu mel noonu ngir ñàkk a xam gum ñàkk a xam moo tax muy wax naan walaysa awwalul xalqi bi awana alayya min ihadati bind bi ma leen bind moo gën a yomb ci delloo leen
day wane ni rek kon loolu lu yomb la ci moom. mu ni nag wa amma shatmuhu iyaaya ndaal nga ñi gi ma nga ñi faxawlahoo mooy wax gi ma xam ne ittaxadallahu waladan yàlla day am na doom wala doom la bëgg. astafal banaati alal baniin ci doomi jigéen ñi sax ci la gën a tànn ci doomi góor yi di ko tuumaal man yàlla am na doom yàlla nangam di ko tooñ. suñ borom subhanahu wa taala wàcce aw saar woo xam ni tawxid kese la di ci wax mooy kan qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad loolu la doon wax ne ko qul waxal yow yonente bi yàlla bi allahu yàlla ahad mooy kenn ki allahu samad te yàlla mooy kilifa gi nga xam ne ñëpp aajowoo jëm ci moom te aajowul jëm ci kenn. lam yalid walam yulad jurul kenn te kenn juru ko walam yakun lahu kufuwan ahad te nguuram gi amul benn dendandoo moom képp faxat dong nag. moo tax muy wax naan wa anal ahad as-samad man daal may kenn ki di kilifa gi nga xam ne ñëpp aajowoo jëm ci man te aajowuma jëm ci kenn. lam alid walam ulad juruma kenn te kenn juruma walam yakun lii kufuwan ahad te sama nguur gi awma ci ak dendandoo amul kenn koo xam ne nii jàppale na ma ci lu toll ni tarfatal ayni lépp maa ko téye ca na mu yelle ca moom ca nam ko téye amul kenn ku ko ci dimbali lu toll ni tarfatal ayni te ñëpp aaji woon ndimbal waaye yàlla aaji woon ndimbal ku nekk aaji woo nga ndimbal waaye suñ borom subhanahu wa taala aaji woon ndimbal te ñëpp aaji woo jëm ci moom waaye moom aaji wul jëm ci kenn lottul ci dara loolu mooy tawxiid. mu ne xadis bi nag rawahul Buxaari al Buxaari nettali na ko ba tey itam ku ñuy wax an-Nasaa'i yu nettali na ko kon mu mel ne foofu la ñuy taxawandi rek di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ngir ngeen di mën a am sunu vidéo da ngeen di abonné fii ci Dendeye TV bés ko la notification bu mu dugal ngeen mën di ko jot.